xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D ci benn documentaire bi nga xam ne waa Voix du Sud ñoom ñoo ko daal di amal jëmale ko ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal en 2021 ca biir Bignona ñooñee daal dinañuy wone ay actes yu barbare yi nga xam ne waa gendarme national ñoom ñoo ko doon pratiquer jëmale ko ci ay jigéen yu daal di nekk ci réewu Sénégal. si li ni mel waa Voix du Sud ñaari jigéen yi nga xam ne ñoom ak gendarme yi ñoo jotoon a daal di jàppante ci manifestation yi daan am ci atum 2021 ñoom ñoo amal seen témoignage. si li ni mel jigéen bu ci daal di jiitu lu mu daal di xamal sénégalais yi moom mooy que ne ci bés bi nga xam ne moom lañ njëkk a amal ay manifestation di daan sàkku ngir ñu bàyyi kii di Ousmane Sonko ci réewu Sénégal moom dafa wàccoon ci tëli bi ànd ak foule bi daal di yore akub drapeau. nee nag ginnaaw ba gendarme yi ñëwee di daan amal akub intervention moom dafa bokkoon si ñi nga xam ne dawul woon dafa taxawoon. ne gendarme ba mu ñëwee lu mu ko njëkk a wax moom mooy mu daal di wàccee drapeau bi mu ne ko wàccewuma drapeau bi damay manifester pacifiquement. waaye ne balaa muy daal di terminer phrase am boobee ne si la jékki-jékki daal di dégg benn bruit te ne li ni mel bopp pistolet la buñ ko dóoroon ci boppam bi. ne li ni mel ba mu ko dalee ci saa si le miir daal di daanu ne ci saa si la ko gendarme yi daal di wër tàmbalee di ko kàjji. waaye ne ginnaaw bañ ko tàmbalee wër di ko kàjji ba daal di gis que ne fuñ ko dóoroon moo ngi commencé génnee deret ne ñooñee si lañ ko bàyyee woon daal di koy dugal ci oto bi ngir daal di koy yóbbu hôpital ngir daal di koy faji. waaye ne ki nga xam ne moom moo doon dawal oto bi ginnaaw ba mu yéegee daal di koy teg ci kanam li ni mel teewuloon mu ko doon def ay avance sexuelle naan ko dangaa mool ba noppi di làmbu awraam yi. ne tamit chauffeuru gendarme boobee ginnaaw ba mu dawalee oto bi bañ dem ba si digg yoon bi mu daal di gis que ne blessure bi garaawul ne dafa daal di freiner oto bi daal di ko yóbbu ci ay buisson yu lëndëm daal di ko fay wàccee ba noppi taalaat otom bi demaat daal di amal intervention ci manifestant yi. jigéen boobee di yeewu Bignona ne moom li ni mel la daal di dund ci manifestation yi daan am ci réewu Sénégal ci atum 2021 te ne day sàkku ci yoonu réewu Sénégal ñu amal ay enquête identifier gendarme yooyee daal di leen di teg loxo. ginnaaw kookee tamit ñaareelu jigéen bi nga xam ne moom la waa Voix du Sud tàllaloon seen micro ngir mu daal di amal akub témoignage kookee dafa daal di xamal sénégalais yi que ne moom bañ ko daan teg loxo nekkul woon moom kese waaye moom ak beneen xaritam la gendarme yi tegoon loxo foofee ca Bignona. waaye ne gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo leen tegoon loxo ci manifestation yi ne gendarme yooyee yëpp dañoo encagoulé woon nëbboon seen kanam yi ba doo leen mën a xàmmee. nee nag ginnaaw bañ ko tegee loxo moom ak xarit bu jigéenam bi dañ leen a jëloon daal di leen di yàpp ci oto dawal ba ci digg yoon bi daal di freiner dóor leen dóor yu métti ba noppi daal di leen di tëddee ci yoon bi. ne ginnaaw loolee lañ leen yóbbu woon ca Ziguinchor daal di leen fay tëj lu tolloo 14 jours ba noppi mujj leen woon a bàyyi ñu dem daal di ñibbi. nee nag ñoom erreur bi nga xam ne moom lañ amaloon moom mooy que ne ci waxtu boobee dañoo foogoon que ne ci réewu Sénégal ay enquête kenn du ko daal di ibbi jëmale ko si li ni mel te ne li ni mel moom moo sababoon moom ak xaritam bi wutuñu woon akub certificat médical buy dëggal que ne loolee yëpp daloon na leen ci jamono ji nga xam ne moom lañ daan amal manifestation yi en 2021. nee nag sëgëm régime daal dinay changé beneen régime daal di agsi au pouvoir ne moom lu muy daal di sàkku moom mooy yoonu réewu Sénégal amal ay enquête ñu daal di identifier gendarme yooyee amaloon ñawteef boobee ci kaw moom ak copinam bi bu ko defee ñu daal di leen di àtte. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.